Abdoulaye ñaanalante Abdoulaye. bisimilah. dal leen ak jàmm Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk xëy dalal ay avocat Farba Ngom dikkaat nañu ci coowal dossier gi ni mel ñenn ci avocat yi jàpp ne ci jamono ji dossier gi politique moo ci laxasu maître Doudou Ndoye xëy na ko déggal jàpp ne ba fii Farba Ngom munta indi leeral laajaguñ ko lañ koy toppeek tuumay ñu gàll ci loosam li ni mel nag dëppoowul ak fu ñu doon séentoo yoon maître Doudou Ndoye moo ni waxee wax na itamit ne sénégalais bu ne war naa mun a am tiitaange bu fekkee ne da nga am alal ci réew mi mun nañ laa wóolu tëj la kaso ci anam yu dëppoowul ak yoon maître Boubacar Cissé feelu ko xam le ne mbirum Farba Ngom mile njàngat la gu yaatu la ndax yoon def cee wone dooleem te awul ci yoon gis nañ ne dañoo bëgg a bunduxataal ak faagaagal ki nga xamante ne Farba Ngom ci anam yu dëppoowul ak yoon bokk na ci Serigne Abdou Karim mi ñu tudd ci dossier Amadou Sall yéen cabinet yóbbu nañ ko ca Ndungu Sine googee la ñu desandi ak las fa la yeewoo moom Farba Ngom avocat nag am ci jaaxle lool lu tax ñu téye ko ba fii maître Amadou Sall gis ne yoon bu waxoon rek daanaka aw ci yoon négg ni tey waroon nañu séntu Farba Ngom ca këram ak njabootam waaye lan loolu amul ci bile dossier maître Doudou Ndoye xam le ne dañ ko téye nag ci anam lum leen neex bëgg ko xañ ak yelleefam bëgg a jël njabootam sax fab yëpp ñoom dugal leen ci kaso bi loolee nag la ñu gis ne warta mun a wéy ci bile dossier avocat yi nag daanaka jébaane nañu ni yoon doxale ak Farba Ngom yéen kaabi di Vox Populi génnagul ci googu lépp dossier avocat Farba Ngom wili pande nañu jébaane nañu doxalin gi ñu ne daanaka procédure gi awul ci yoon ci dossier Farba Ngom bile maître Boubacar Cissé gis ne ak yelleefu Farba Ngom dañ ko ca salfañe maître Omar Youm jàpp ne yoon bu àddu woon rek te yoon tax daanaka ci dossier gi ni mel Farba Ngom warta yendu ba di fanaan ca kaso negg ni tey waroon na ko fekk ca njabootam l'évidence xëy fekki Farba Ngom ca kaso ga mu ne ay avocat ñoom jot nañoo taxaw ngir itamit ñaawlu dossier gi ni mel ne politique moo ci laxasu nguuruk Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko lañ ca jublu mooy fexe ba fagagal Farba Ngom xañ ko daanaka afiyam ak njabootam mu ngi ci yéen kaabi di l'évidence yéen kaabi di Sud Quotidien génnagul ci googu lépp dossier avocat yi jóg nañu ngir défendre Farba Ngom jàpp ne dañ ko jaay doole bëgg ko fagagal ak sànku ko ci wàllu politique waaye nag loolee duñ ko seetaan dañu jébaane dossier gi ni mel fépp fuñ ko mun a jébaane ci àddina ki maître Doudou Ndoye sax wax na ci bile dossier ci ay kàddoom ci biir yéen kaabi di l'info bokk na ci ay avocat yi xotti nañu taret dossier Farba Ngom jàpp ne dossier gi ni mel amul lenn loo xamante ne mun nañ ko toppee Farba Ngom ndax ba léegi xamaguñu sax luñ koy toppee moom Farba Ngom googule nanguwuñu mu indi leeral ci coow li ne cobboy ci ndoddam ay avocat nag am ci jaaxle lool jàpp ne Farba Ngom dañ koo jaay kaso doole ba yóbbu ko ca kaso ba yéen kaabi di Tribune ne kaso googee am na ñeneen ñu fa nekk ku demee ni Azoura Fall fanaani na kaso ak itamit naatangom bokk na ci Assane Diouf ak Abdou Nguer ñanga ca kaso waaye nag yoon dafa xaw a jàng ci ñaari dossier yi le ndax Azoura daanaka benn fanu kaso la nar a fanaani laata ñu koy atte Assane Diouf ak Abdou Nguer ñoom ñu yóbbu leen instruction yéen kaabi di Tribune gis ne doxalin gi daanaka yéenewul maana yéen kaabi di enquête jàpp ne yoon mu ngi ci ay dossiers yu taratar bokk na ci dossier Azoura Fall ak Abdou Nguer yéen cabinet Pastef ak APR daanaka coow li newaat na cobboy ci wàllu politique ndax ñaari dossiers yi ni mel naka la ci yoon fas yéene addo réew mi quotidien ne Azoura Fall moom ma nga kaso dañ ko atte ëllëg ak jàmm ci alxamis gi ca flagrant délit yéen cabinet di sursaane moom Azoura Fall ak daanaka Kayre ñanga ca kaso dañ leen atte bokk na ci Adama Addis Fall moom wolu nañ ko ëllëg ca kanamu yoon bokk na ci ki nga xamante mooy Abdou Nguer am na beneen plainte gu tegu ci ndoddam yéen kaabi di source moo ñu ko yëggee le quotidien xëy di artu chroniqueur yeeg activiste yi daanaka bu yeboo ñu def ndànk ndax parquet bi ma ngay nettoyer li nga xamante ne mooy réseaux sociaux yi dootuñu may kenn muy wax naka sudul noonu ko daanaka wax lu waxuwul wala def lu defuwul mun nga jàpp ne yoon mun nañ la ca teg loxo ngir ñu mun laa déglu ca kàddu ya nga yëkkati l'observateur ne lu balum koppar dañu tudd te mu lëndëm lool ci Lansar Auto daanaka lu toll ci fukki milliards ak juróom-benn moom la ñu gis ne parquet financier bi mu ngi koy gëstu googu lépp luwaasu oto nag ak koppar yan ca jukki ñu ngi ko amal juróomi fan gannaaw élection présidentielle ñu jógee yéen a bi di yor-yor gi xëy yoru ci taxawu bu Khalifa Sall parti gi ni mel am jafe-jafe daanaka jaarootuñu taal diggante Barthélémy Dias ak Khalifa Sall ba mbay jàpp ne ndaw taxawu waroon leen a gën a taxawu ngir ñu am jëmm ci géew
politique bi ni ko Sonko defee ak Pastef noonu la ko Khalifa Sall waroon a defee mu ngi ci yéen a bi di yor gi les échos nag taxawagum ci googu lépp doxalinu Barthélemy Dias mi ne ci yoonu du mooyu Khalifa Sall Mamadou Léopold Mbaye am ci taxaw seetlu gam ca def gis ne taxawu du moomeelu kenn du loo xamante ne tamit dañ ko donn ba di ko jox ku la neex mu ngi ci yéen a bi di les échos yéen a bi di Le Soleil xëyee mbéy meek coopérative agricole communautaire yi nga xamante ne nguur gi bëgg na ko jëmmal lu toll ci 20 hectares ci gox yu ne ngir dooleel mbéy mi nguur gi lu mu ci dublu mooy fexe ba béy dundee gi mën a sax ci réew mi Le Soleil nee nañu def ni Demba Waar ca waar wa waaw Demba War de bu demee ca waar wa Ablaye ba wàcc na te njëriñ laa ngi ci suuf si waaw jàmbaar ca waar wa daaray alxuraan Serigne Modou Gueye Pire di daaray internat moderne bu mucc ayib lool ndax day yombalal bépp waajur bu bëgg doomam jàng alxuraan ci condition yu baax yu ànd ak sécurité bu doy ci diir bu gàtt mu mokkal alxuraan mokkal bu rafet boole kook yar gu mat sëkk ak yeneen formation yu ñu koy defal ci biir njàng mi lu ci mel ni français ak anglais tàggat ko itam ba mu jàng diinam xam li ko diinam sant ak li mu ko tere yëpp waaye lii la waajur yëpp doon ñaan daaray internat moderne ànd ak sécurité bu doy ay caméra surveillance ay garde du corps ak oustaz yu xarañ yu man jàngale alxuraan ak xam-xamu diina ñu amit équipe bu doy buy toppatoo xale yi di leen sang di leen solo yére yu set fii daal mooy daaray internat bi wóor ànd ak xel mu dal ngir say doom ndax nag dafa am ci biir ay chambre yu set ay lal yu baax ak toilette yu mucc ayib xale yi di lekk ñam bu baax ak ndox mu sell mu ñuy naan ànd ak ay docteur yu saytu seen wér-gu-yaram waxtu wu nekk daara alxuraan Serigne Modou Gueye Pire di daara internat moderne bi mucc ayib lool ci taxawaayu professeur Ousmane Ndiaye seen adresse ma nga nekk ca Ndakaaru Ñankurab inscription bi 75000 la mensualité bi 50000 la jokkool ak professeur Ousmane Ndiaye ci numéro téléphone bi 77 536 83 85 536 83 85 daw leen gaaw yóbbu seeni doom balaa nombre bi di mat ndax nag dañuy limiter nombre bi ngir xale yi mën a nekk ci condition yu baax mëne ak daara internat Serigne Modou Gueye Pire bii ku sa doom mënul alxuraan rek yow la neex